assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. mbokk yi bàyyi xel chaîne youtube bi di yaatal xeltu yin ñi ngi leen di nuyu di leen ziyaar di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen. tey nag dañu fas yéene waxtaane mala bi ñuy tudde unku am na ñu koy woowe saay-saay te ñooñu itam juumuñu ndax loolu day dëppook benn ci tur yi ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daan woowe léeg-léeg. waaw mbokk yi ana lan lañ bëgg a waxtaane ci unku. liñ ci bëgg a waxtaane mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñu digal ñun jullit ñi képp ku ci gis unku taman koo rey na gaaw rey ko. waaw képp ku ci gis unku taman koo rey na ko rey ta gaaw ca. dem na sax ba ne rey unku lu bari tuyaaba la, lu bari ngëneel la. kon nag mbokk yi damay daadi dugg ci xadiis yi. bu njëkk bi dane an Sa'd ibni abi Waqqaas radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam amara bi qatlil wazagh wa sammaahu Fuwaysiqa saxiixu Muslim. dañuy jële ci Sa'd ibnu abi Waqqaas yàlla na ko yàlla gërëm mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñu digal ñun jullit ñi képp ku ci gis unku taman koo rey na gaaw rey ko. waaw dem na sax ba ne unku saay-saay la, kàccoor la. waaw kon moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tudde na unku kàccoor, tudde na ko saay-saay. looloo taxoon ma ne ñi koy woowee saay-saay de juumuñu. waaw lii mi ngi ci saxiixu Muslim. ñu ñëw ci baneen xadiis mu ne wa an ummi sharikin radiyallahu anha anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam amara bi qatlil wazagh wa qaal kaana yanfuxu ala ibrahima alayhi salaam saxiixul Buxaari. dañuy jële ci ummu sharik yàlla na ko yàlla gërëm mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa digal jullit bi saa yu gisee unku taman koo rey mu gaaw rey ko. mu mel na dañ ko laaj ne ko waaw lu tax nga digal ñu ku ci gis unku taman koo rey mu gaaw rey ko. mu ne ndax unku ba yéefar yee jëlee suñu maam ju tedd ja di yonente yàlla Ibrahima alayhi salaam dugal ka ca safara sa, unku moo ñëwoon di ëf safara sa, di ko wal, di ko ëf, di ko suufle ngir mu gën a tàkk. mbokk yi ma ne du ñàkk de lii moo waral léeg-léeg nga gis ñu ne kër sàngam lakk na wala dëkk sàngam lakk na nga laaj lu ko waral ñu ne unku moo ko lakk. du ñàkk lii sabab la ci. mbokk yi kon lii ma nga ca saxiixul Buxaari. waaw ma ñëwaat ci beneen xadiis mu ne wa an abi Hurayra radiyallahu anhu qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam man qatala wazaghan fi awwali darbatin kutibat lahu 100 xasana wa fi thaniyati duuna dhalik wa fi thalithati duuna dhalik saxiixu Muslim. dañu jële ci abi Hurayra yàlla na ko yàlla gërëm
mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kuy rey unku na ca demee ak ngóora ak farlu ba rey ga mën a gaaw. ñu ne ko lu tax mu ne ndax unku booy jëflanteeg moom tuyaaba jala ca yàllay fay mi ngi aju ci noo gën a defe ngóora ba man koo gaaw a rey. ñu ne ko waaw loolu noo ñu koy leerale mu ne waaw su fekkee waa ji day rey unku am ci ngóora gu toll ne benn dóor la ko dóor mu daal di dee, benn dóor la dóor unku ba dee, am na téeméeri tuyaaba. bu dee ñaari yoon la ko dóor mu soog a dee, téeméer bi day gën a wàññeeku, maanaam dutul amati 100 waaye day daal di doon 60 wala 50. bu dee nag dafa yaafuus ba ñetti yoon la ko dóor mu soog a dee, ba léegi itam day gën a wàññeeku par rapport ak bu ñaareel bi. muy lan? bu doon day am 60 tuyaaba wala 50 ci ñaareel bi, bu dee ci ñetteel bi la muy 3e fois bi, su boobaa ay 30 lay am wala ay 25 ak yooyu. lii mi ngi ci saxiixu muslim. waaw kon unku ku koy rey daal pourcentage tuyaaba bi wala pourcentage tuyaaba ji 100% lay doon. waaw bu dee danga koo rey ci benn dóor, benn yoon rek nga ko dóor mu dee, am nga 100% yépp. bu dee nag danga koo dóoraat ci 2e bi la deewee, su boobaa nag 60 wala 50% ngay am. bu dee dangaa dóoraat ci 3e bi nga koy soog a reyee, su boobaa nag ay 30 ki 25% ngay am. mbokk yi lii lu jara bàyyi xel la. kon daal unku benn reptile la bu nga xam ne bu mën a lore la. waaw ndax am na tooke juy bàyyi ko ci moom, tooke joo xam ne ñam wu mu wadd rek ku ko lekk am musiba. du ngeen koy dégg waa kër sàngam dey, waa kër ñoom diw dañoo lekkoon aw ñam ñoom ñépp daanu seen biir ya di metti. ñu ne waaw unku moo ca def tooke, moo xam da cay tuur ndox wala da cay def laneen daal, nu tooke woo daal léeg-léeg ñu ne tooke ji ci unku la bàyyi ko, te bi mu tàbbee ci ñam wi ñi ko lekk feebar bi dal na leen. léeg-léeg sax am ñu ciy ñàkk seen bakkan. waaw loolu moom ay fait yu concret la yoo xam ne ñun ñëpp constaté nañ ko ci suñu société mbokk yi. waaw waaye nag bu ci kenn sukkandiku ba yaakaar ne mala wu tëbati rek wala mala bu tëbati rek dañ ko war a rey. am na ñoo xam ne xàmmeewuñu luñ war a rey ak luñ wërta rey. kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu ñu autorisé ñu rey unku, li ko waral mooy benn, ba ñu tàbbalee suñ maam Ibrahima alayhi salaatu wasalaam ca safara sa, au lieu que muy jéem lu fay safara sa, waaye da ko doon ëf ngir mu gën a tàkk ci kaw yonente bu tedd boobu. muy benn. beneen bi itam dafa am tooke ji bàyyi ko ci moom joo xam ne bu tàbbee ci ñam ku ko lekk am musiba, bu tàbbee ci lu ñuy naan ku ko naan itam mën naa am musiba ci ndogalu yàlla mbokk yi. waaw waaye nag bu ci kenn basé wu ba jàpp ne dañuy rey yeneen yi. am na ñoo xam ne lu jóg ñu rey, mbott ak sindax ak bët bëtóor ak soccet ak lu jóg ñu rey, te du noonu. il faut nga xam suñu relation ak nature bi, yan effort lañ war a def pour protéger suñu nature bi ak suñu environnement bi. waaw am na benn bés may wax ak benn waay mu ne ma ci tubaab yi ñoo yeewu. ma ne ko ci lan? mu ne tool boobu ñu am de di ca bay xaal, léeg-léeg am na fu xaal ji tollu dañuy indi lu mel ne ay yamb ya di naaw di wër xaal ya. sama xel dem ci insecte pollinisateurs yi, loolu la ñuy tuddee pollinisation. am na ay insectes yoo xam ne ay insecte pollinisateur lañu. yamb ci la, waxuma la yamb dong la, waaye yamb ci la am na yeneen insectes yu ko doon, yoo xam ne tey am na fu xaal ji toll wala beneen gàncax bu mu mën a doon, am na fu gàncax di toll. bu ko insectes yooyu wëree am na luñ cay def loo xam ne day yokk lam doon meññi, maanaam production ba lam doon meññi day gën a bëri. loolu la ñuy wax pollinisation. kon looloo tax amul benn mala bu amul njariñ boo gis rek, soit nga xam njariñam wala nga bañ koo xam. kon mbokk yi damay taxawandi fii
di ñaax ñëpp ñu abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin di bàyyi xel waxtaan yi di commenter di aimer ndax fi la njëriñ yi di gën yaatoo jaa ngeen jëf wassalaam